واخفض جناحك للأقارب كلهم. واخفض جناحك للأقارب كلهم. mu ne واخفض جناحك للأقارب كلهم بتذلل واصفح لهم إن أذنبوا ودع الكذوب فلا يكن لك صاحبا إن الكذوب يشين حرا يسحب وزن الكلام إذا نطقت ولا تكن صرصارة في كل ناد تخطب واحفظ لسانك واحترز من لفظه فالمرء يسلم باللسان ويعتب. foofu la waaw mu ne wax fit na ngay wàccee na ngay suufeel na ngay wàccee boo ko ci firee baax na janaaxaka say mbagg na ngay suufeel say mbagg maanaam bul rëy rëylu daal waaye fii muñ ci mu ne wax fit na ngay suufeel janaaxaka say mbagg lil aqaari bi ñeel mbokk yi kullihim boole seen boole yàlla boole ay mbokk yoo xam ne nga bokk ak ñoom mu ne bul leen wan ak rëy bul jëflante ak ñoom ci ak rëy bu leen wan ak rëy maanaam boo ci gisee koo xam ne moom dafa lay wan ak rëy su la gisee di xaar yow nga ñëw nuyu ko da nga fekk ñëwoo nuyu ko moom du la nuyu yow bu ko faale yow da yow boo ko gisee rek nuyu ko soo gisee sa mbokk bu ko jaay ak rëy dama rek nga boo ko gisee bu yenn yi gars yi defante waaw gis daje ngeen kenn ku ne di xaar moroom mu nuyu ko yu demee noonu yooyu mën a yooyu baaxut boo gisee sa mbokk rek yow wan ko ne ko yow sama mbokk la wane ne gis naa sama mbokk nga dem ci moom même bu fekkee ñëwul ci yow demal ci moom nga nuyu ko loolu bokk na ci li wàccee mbagg dégg nga yaa ngi dégg bu fekkee ne tamit yow dafa xew sa diggante ak sa ay mbokk muy rëy rëylu bañ a wàcc yow wàccal rek yaa ngi dégg wax fit na nga suufeel janaaxaka sa mbagg la xaar bi ñeel jege ñaale yi ñaari mbokk yi kulihim boole seen bi te zallu leen ci mokkulu maanaam ci toroxlu ci nooylu bañ a rëy rëylu dégg nga wasfax na ngay jëlale lahum ñeel leen in aznabu buñ la tooñee mu ne bu fekkee ne dañ laa tooñ nga dummóoyu rek nga bàyyil mu jàll léeg-léeg nga nekk ak ay mbokk yoo xam ne dañ lay def lu métti tooñ la mu ne bul defante ak ñoom parce que nit ku baax du defante ak ay mbokkam dégg nga dégg nga wax ji ne am na benn waaye bu ñu wax Muqanna al Kindi woykat la woon woy na ci ay abyaat yu gudd ci wàllum nit nan la war a jëflante ak ay mbokkam wa inna lazi bayni wa bayna bani ummi wa bayna bani ammi la muxtalifun jidda mu ne man sama diggante sama doomi baay yi ñoo bokk ak baay ak sama diggante sama doomi baay tax yi ñi nga xam ne suñu bàyyee bokk wala ñi nga xam ne suñu yaayee bokk mu ne dafa uute trop li maanaam ni may jëflante ak ñoom sama doomi ndey yeeg sama doomi baay yeeg sama mbokk yi daal ci gàttal dégg nga mbokk yëpp rek mu ne ni may jëflante ak ñoom dafa uute mu ne lahum jullu maali in tataaba ali ghinan wa in qalla maali lam ukallifhum rifda mu ne man daanaka su ma amee dara li ci ëpp mbokk yi ñoo koy lekk te suñ amee ñoom man lu ma leen wan ne leen man li ma leen defaloon da ngeen ma kaa war a fay dégg nga lu tax ma dem di leen topp wala ma dem di leen xaar wala ma leen di sonal dégg nga waaw su ma amee daal li ci ëpp ñoom man jàmbur du ko lekk sama mbokk yi ñoo koy lekk sama alal li ci ëpp sama mbokk yi ñoo koy lekk maanaam du ma sàmm alal li ëpp ci sama alal sama mbokk yi ñoo koy lekk te du ne tamit damay sonal sama mbokk yi tamit ci di leen teg ay coono wala ay demee noonu du ma def loolu ma ne lahum jullu maali in tataaba ali ghinan wa in qalla maali lam ukallifhum rifda fa ma zaadani al iqtaaru illa taqarruban wa ma zaadani fadl ghina minhum bu'da mu ne su ma ñàkkee lu tax ma complexe ba ne du ma leen jege di leen sori ngir ne aw ma fan yi dara am na ñu koy def am na ñoo xam ne bu ñu amee rek commencé di dugg ci biir nit ñi di waxtaan di toog lu xew ñu dugal ci seen làmmiñ bi ku wax ñu wax dégg nga suñ ñàkkee rek dem toog fële dem làqatu dégg nga bu nit di ñëw di leen seesaat ñu tëj seen bunt yi di làqatu di kii mu ne moom du def loolu moom daal bu amee dafay ñëw dana jege ay mbokkam su ñàkkee tamit dana jege ay mbokkam maanaam yooyu ay kii yu am solo ay dénkaan yu am solo la ci yoo xam ne moom wax na ko ci wàllu mbokk mën na koo jëfee daal
mu ne kon wax fit na ngay wàccee wax fit na ngay suufeel wax fit na ngay wàccee janaaxaka da nga mbagg sa janaaxaka sa mbagg lil aqaari bi ñeel jege ñaale yi maanaam mbokk yi kullihim mboole seen bi te zalulin ci nooy nooylu ci mokkulu da nga wasfax na ngay du moyu lahum ñeel leen in aznabu wala wasfax na ngay du moyu da nga in aznabu bu fekkee ne tamit dañ laa tooñ da nga na nga leen nga jégal leen waaw jégal ñeexal leen da nga wax fit na ngay suufeel wax fit na ngay suufeel janaaxaka say mbagg lil aqaaribi ñeel mbokk yi ko lii mboole seen bi te sax luñ ci mokkulu was wax na ngay du mooyu lawum ñeel leen in aznabu bu fekkee ne tooñ nañ la in aznabu bu fekkee dañ ko firi maanaam mooy buñ bàkkaaree waaye xam nga mooy ne buñ la tooñee rek la ci moom waaye ñaar yom noo ko firi baax na mu ne wadda na nga bàyyi al kazuba fenaakoon koo xam ne dafa mën a fen maanaam lu mu wax fen koo xam ne daal dafa bëri lu muy fen mooy kazub bokkut ak kaazib mooy koo xam ne mën naa fen tey bu subaa mu wax dëgg waaye kazub mooy koo xam ne fen la ci la dëgg maanaam tëggin yi bokkuñ arab bu tëggee baat rek dafa am lu mu ci jublu bu ne kaazib ismu faa'il la bu ne kazub da nga ismu faa'il la waaye dafa am mu baalaxal bi moo gën a métti kazub mooy koo xam ne moom fen rek ci la dëkk moom loolu mooy liggéeyam moom lu mu la wax jeex na xamal ne ki waxu dëgg kaazib nag mun naa wax tey dëgg bu subaa mu wax leen loo xam ne mun naa wax tey dëgg bu subaa mu wax loo xam ne dëgg léegi waaye kazub boo waxee nit ne ko te kazubun mooy ne yow fen rek nga mën waaw mooy fen rek ngay def waaw mu ne nag kooku falaa yakun bu mu nekk saaxiban di xàndandoo saaxiban di xarit la ko ñeel la mukk kooku moom bu ko def xarit moom koo xam ne nattu nga ba gis ne kii du wax kat dëgg kooku bu ko def xarit mu ne innal kazuba ndax fenaakoon dégg nga yechinu dafay ñaawal xuran asgor yasxabu boo xam ne dafay ànd ak moom mu ne fenkal bu fekkee da ngay ànd ak moom di asgor daanaka dafay ñu yàq sa der waaw dafay yàq sa der waaw foo toog rek waaw sa waa ji ne mooy wax ne ngay xaqataay sa waa ji waxul dëgg nanga naa sa waa ji wax ba ñu leen oo waxal sa waa ji moo maanaam daal dafa yàq der daal dafa yàq der kooku kenn warut a ànd moom ku ànd moom rek mu yàq sa der dégg nga parce que yow sax sa jéem bopp mën na laa waxal lu du dëgg waaw moo tax mu ne bul ànd ak moom mu ko boo daan na ngay bàyyi al kasuba fenaakoon lañ koy firee ci olofal yi mooy kuy fen lu bëri mu ne ko laay comme bu mu nekk mukk la ko ñeel a saaxiban di xarit bu mu nekk sa xarit mukk ndax lan indel kasuba nera fenaakoon yechinu dafay ñaawal xurran góor soo xam ne yes xabu dafay ànd ak moom as góor buy ànd ak fenkal boobu yàq deram yàq turam mu ne wasinil kalaama na ngay peese wax isa na taxta booy wax peeseel bu baax sa wax ji waaw mooy na nga peese sa moo yi bu baax bala ngaa wax maanaam nit bala moo bu nekkee jotaay bala moo wax war naa xalaataat bu baax ci li mu war a wax war ngaa xool jotaay bi seet jotaay bi nii lu mu laaj nan laa fi war a waxee ndax dama fee war a wax teengal wala dama war a nooyal wax ji wala wax ji dama ko war a guddal wala dama ko war a gàttal wala sax war naa dégg nga damaa war a wax ak mbooloo mi yëpp wala dafa am ñu ma war a seppi adressé leen wax ji wala damaa war a maas noo ngi yooyu yëpp ñu daf kaa war a seet wala ndax wax ji fii laa ko war a waxee wala ndax waruma ko waxee fii yooyu yëpp dafa laaj yooyu yëpp maanaam nit bala ma wax war na koo xool bu baax war na koo seet dégg nga mu ne walaa takul bul nekk nag mu ko saratan di aji bëri wax dégg nga di koo xam ne ku bëri wax nga lool taag yi mu baalaxa la si dégg nga ta mu baalaxa la taag yi nii sarsara tan taag yi taag mu baalaxa mooy comme nga ne allaamatan comme nga dégg ñu ne kii aalimul allaama buñ ne diw aalim la mooy borom xam-xam la buñ ne allaamatu la xam nga taagoogu noonu am na koo xam ne déggu arab baax dafay jàpp ne ta te anis la taagu jigéenal de du jigéenal góor mu nga ko wax ne allaamatu mooy ku xam lool boo ne diw kii allaama la mooy ne kii ku xam la lool
boo ne diw fahaama la mooy kii ku dégg la lool dégg nga allaama la allaamatu maanaam mooy ku dégg lool ku xam lool kooku moom mooy allaama taag yi tamit sarsaara loolu la jël mooy dégg nga mooy ku mën a koo xam ne ni da ngay wax rek di wax rek mooy sa liggéey ngay wax rek di wax lool di wax dégg nga moo tax mu ne walaate ko bul nekk sarsaaratan di aji bëri xaa kon wax bul nekk di aji bëri xaa kon wax dégg nga taxtu bu ngay xutba taxtu bu ngay wax fii kulinaar dañ ci bépp pénc mu ne booy wax na nga peser sa wax ji yaa ngi dégg na nga peser sa mooy yi bay wax boo bëggee wax peser say mooy te tamit gannaaw boo peser sa mooy yi tamit bu nekk sarsaar mooy ku bëri wax koo xam ne dafa bëri wax da ngay gis ñaa te sarsaar ko nante mooy ku bëri wax koo xam ne dafay wax rek day wax rek mooy liggéeyam day wax rek mu ne bul nekk kooku nga xam ne taxtu bu dafay xutba taxtu bu dafay wax fii kulinaar dañ ci bépp penc koo xam ne jotaay bu ñu toog baatam ngay dégg boo toll ci buntu kër gi rek gaañaa ngi ci saal bi di waxtaan moom ngay njëkk a dégg baatam mu commencé werante lu ñu wax nag am na ci xam-xam moo ko gën a xam ñëpp buñ duggee ci wàllu politique moo ko gën a xam ñëpp buñ duggee ci wàllu commerce moo ko gën a xam ñëpp luñ dugg rek dana ci indi ay xalaatam indi ci ay wax indi ci jël wax ci këf ko du déglu kenn nag kooku mu ne bu ko doo mu ne bu doon loolu mukk loolu bu ko nangu boo xam ne jotaay bu ñu dem nit ñu toog ñu teg base teg chaise nit ñu toog force dana jéem a mën a gancé ba jox ko micro pour mu wax rek fu mu dem rek bëgg naa toog di wax foo ko gis lu xew rek dana jéem a jël micro bi wax dégg nga jotaay bu nekk rek dana ci jéem a wax rek bëgg affaire wax mu ne loolu baaxul bul doo kooku mukk moo tax wa zin na ngay peese al kalaama wax isa na taxta boo buggee wax wala te kon bul nekk sa salatan di bëri xaa kon wax fii kulli naa dañ ci bépp penc taxtu ba ngay xutba am nañu koy jiital ne taxtu ba ngay xutba fii kulli naa dañ ci bépp penc mu ne bul doon kooku wax lu doy waar la dañu wax ne noppi moo ëpp jàmm woykat bi nee na al nutqu zaynun wa sukutu salaamatun fa iza nataqta wala takun miksaara mu ne wax day taar la fekkee li nga wax xam nga ko fekkee maîtriser nga ko taar la de wala lu baax la mu ne nag waaye nag mu ne wa sukutu noppi salaamatun jàmm la de mucc la dégg nga kaay yaa fi noppi lii musta am fenn yow ba gaa ñi di wax yow nga noppi woon gaa ñu yóbbu la am musta am fenn te du am ba mukk waaw kana wax ji rek ñu ne diw ak diw ñoo ko ñu leen bismillah waaw gis nañ ko wax bañ tëj ko waaye ku noppi bañ tëj ko gisuñ ko gis nañ ko wax bañ ray ko waaye ku noppi bañ ray ko loolu gisuñ ko dégg moo tax mu ne al nutqu zaynun am na yeneen riwaay yi def sumtu waaye nutqu moo gën a jub al nutqu wax zaynun taar la wa sukuutu noppi salaamatun mucc la jàmm la fa idaa nataqta boo bëggee wax falaa takun miksaara bul wax ju bëri ngay wax wax ju ju xam-xamee ju tegu ci yoon noppi déglu ba mu yàgg nga soroxaal sa benn baat maanaam waxtaan sa ay xay ngeen toog ñu nekk di coow di kii wax ji jarul ngay coow di yuuxu sa ku tool dégg sa waat gën a la dal foofu wax te gën a la jub foofu lu nit di wax te sa wax na gën a xam-xamee dana gën a tegu ci yoon loolu mooy nit loolu nit war a jéem a kii mu ne fa idaa nadimta ala sukuutika maratan fala tandamanna ala kalaami miraara woykat bi nee na bés boo réccoo ngir li nga noppi benn yoon na nga xam ne mën ngaa réccu ci wax ay yooni dégg nga moo tax fa idaa nadimta ala sukuutika maratan fala tandamanna ala kalaami miraara dégg nga la alquran sax lu ñuy jàngal yaa lazina aamanu taqullaha wa qulu qawlan sadiidan waaw day ragal leen yàlla ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla te ngeen wax ju jub dégg nga wax ju dal te bañu nekk di wax loo xam ne dafay lore wala ngeen nekk di wax loo xam ne dafay gaañ wala ngeen di wax loo xam ne dafay indi ay problème loolu kenn du ko def wax yoo xam ne dafay gaañ nit wala dafay indi problème dégg nga mun naa taal histoire wala mun naa tax ñu wax loo xam ne naqari histoire jub wala yu demee noonu loolu jarul ni du ko def jotaay daal li ci gën mooy wax ci loo xam ne dafay nekk jàmm doo jëw kenn ba bañ ko nettalee mu koy naqat yi
doo wàññi kenn tamit di ko wax lu naqari ba mer yuuxu sa kaw nga yuuxu ci kawam problème du mën a ñëw da ngay wax loo xam ne te lu mënta ñàkk sax moo war a tax nit wax soo demee bay wax waxal lu mënta ñàkk rek te wax ji jarum yi gudd nag gàtt yéena tegu ci yoon nag xam-xamee nañ ko peese bu baax bëri wax amul solo ma amul njëriñ yonent sallallahu alayhi wa sallam ci xadis ni alaa unabbi'uka bi amrayni xafifayni lam talqa allaha bi mislihima mu ne ndax du ma leen solo da nga ñaari mbir yoo xam ne yu oyof la waaye nag du ngeen dajeek yàlla mu ko ci lu ko gën wala lu mel ni moom ñu ne ko lu yonent loolu la mën a as-sumtu wa husnul xulqi mooy ngay noppi lu bëri ak rafet jikko xaw nga bàyyi wax na ci waxam wa yu'jibuni samtu tawilu fa innahu dalilun ala ilfani wal xaalu muxbiru mu ne noppi yu gudd di noppi ak mu ma neex waaw ndax loolu dafay tegtale xam léeg-léeg ñu toog jotaay ñu wax dara am koo xam ne xam nañ ci bu baax xam na ko maîtriser na ko waaye dangay gis mooy tekk rek di déglu nit ñi ku nekk di joxe sa version ku nekk di joxe sa version ku nekk di joxe sa version dégg nga fekk laajuñ ko sa xelaat nangam moom du ci wax mën naa toog ba jug dem du wax benn baat dafay jug dem te fekk xam na bu baax li mu war a wax waaye bañ a bëri wax rek lu nekk nga da nga ci wax parce que nopp bi dafay tegtale xam waaw beneen xadis wa hal yakubbu naasa fi naari illa xasaidu alsinatihim loolu yoon sallallahu alayhi wa sallam ko man ndax am na luy tàbbal nit ñi ci safara ba seen xarxanam yi sax ñu dëpp ko ci safara di ko lakk lu dul seen góobee fi làmmiñ yi nit ñi seen góobee fi làmmiñ yi mën na leen àggale sax ba yawmal qiyaama dañ leen juutal dëpp seen xarxanam yi ci safara mu koy lakk seen góobee fi làmmiñ yi rek maanaam li ñuy wax mën naa àggale foofu nit loolu yëpp loolu moo tax yam ci yàlla musal innaka lan tazaala saaliman maa sakarta benn waxkat waxoon na ko mu ne innaka lan tazaala saaliman maa sakarta mu ne na nga xam ne fekk yaa ngi noppi rek ku mucc nga fekk yaa ngi noppi ku mucc nga waaye nag fa idaa takallamta kutiba laka aw alayka soo waxee nag ñu bindal la xiw mbaa ñu bindal la bàkkaar rek waaw waaye fekk yaa ngi noppi moom ku mucc nga waaye soo demee ba wax rek ñaar rek moo am benn nga wax ñu bindal la xiw mbaa nga wax ba ñu bindal la bàkkaar rek waaw moo tax loolu yëpp ñu jar a bàyyi xel làmmiñ lu jar a moytu la bàyyi mu ne saxirul jirmi kabirul saxirul jirmi kabirul jarmi am nu mu ko waxatee sax mu ne làmmiñ maanaam jëmm ji daa tuuti te doole ji bëri xay yu bëri te xay yu bëri dégg nga saxirul jirmi kabirul jarmi mu ne ku tuuti la te ni mu tuutee noonu la bëree xay mu ne boo ko xoolee yàlla ni mu ko préparé mu ne yàlla mu ne daf kaa dugal ci biir gémmiñ ba pare utal ko barrage mi bëñ yi moo ko baare gannaaw bu ko bëñi baare mu jëlaat ñaari tuñ yi tamit baare waat ko encore dégg nga mu ne moo ëpp doole làmmiñ moo ëpp doole ci cëri doomi aadama yëpp gën cee danger parce que tànk lu muy gudd boo toogee dox mënatoo dox ñu ngi toog nii ñun ñi toog kenn ci ñu mënu cee dox loxo boo toogee am na fa su loxo bi mën a xem am na fu mënta am na su loxo bi xem am na loo xam ne da ko jot maa ngi nii lal bi mënuma koo jot nii dégg nga tànk yi toog nga mënatoo dox kon mu ne waaye làmmiñ kon cëri doomi aadama bu nekk am na fa sa doole yem ba mu des làmmiñ moom boo toogee mën naa wax boo tëddee mën ngaa wax dégg nga booy dox mën ngaa wax booy daw mën ngaa wax booy nelaw sax da ngay wax da ngay gis ko nelaw sax di waxtu te booy nelaw cëri yëpp bay naan teg waaye làmmiñ moom mën naa ñàkk nekk teg parce que da ngay gis kuy nelaw di wax mu ne mbooleem cëri li ci gën a garaaw mooy làmmiñ mu ne làmmiñ de mu ne nit ñi saaga nañ sax ba saaga yonentu yi saaga nañ sax ba saaga yàlla mu ne làmmiñ saaga na sax ba saaga yàlla bàyyi bu yéeme la radiyallahu anhu yan ñu ko yàlla fayal mu ne làmmiñ saaga na ba saaga sax yàlla moo tax mu ne kuñ war a moytu la kuñ war a bàyyi xel la moom làmmiñ mu ne kuñ war a bàyyi xel la waaw mu ne gis nga ni ko yàlla tëjee noonu xikma la doo ko ci biir gémmiñ gi ba pare nag daal di koy jël ay bëñ wërale ko ba pare jël tuñ wërale ko bëñ yi mun a xool ni mu ne ñaari kaso yooyu ñu ko tëj ñaari buntu yu dëgër yooyu ñu ko tëj
loolu dañ ca war a jàngatee ne war a def attention ak moom moo tax mu ne wasin na ngay peesal kalaama say wax isaana taxta booy wax walaata ko bul nekk sa salatan di aji bëri wax di bëri kon wax fi kuli naa diñ ci bépp penc yi taxtu ba ngay wax rek di xut ba naan da ngay wax rek lu nekk ngeen yaa ci xam dara di wax fas na nga wattu lisaanaka sa làmmiñ waaw mooy li ñu doon wax rek na wax fas na nga wattu lisaanaka sa làmmiñ wax taris na nga wattandiku na nga moytu min lafzihi ci ay baatam na nga wattu baat yi muy sànni na nga ko seet bu baax na nga ko xool na moytu ko ndax baat yi muy sànni bu mu ci sànni dootu dellu si waat dégg nga da ngay gis koo xam ne day wax ba tey géew ñu ngi rek ne nii te rek wax ji moom dem na bu yàgg waaw wax ji moom dem na bu yàgg moo tax mu ne wattu làmmiñ wattu ko ba bu mu génn wattu ko ba bu mu gaaw a génn waaye nag bu demee ba ñu mënta ñàkk génn nag waxtaris mu law si na nga wattandiku ci la muy sànni nag waaw na nga ko wattu mooy bala moo defagum dara nga seet ko baax bu mu gaaw a génn day ko wattu bu mu gaaw a génn day ko téye day ko wattu di ko téye bu mu gaaw a génn soo demee ba mënta ñàkk génn na nga wattandiku la muy joxe dégg nga mooy waxal na nga wattu lisaanaka sa làmmiñ waxtaris na nga wattandiku na nga moytu min lafzihi ci baatam dégg nga mu ne fal mar'u nit wala fal mar'u ascam ni ñu ko daan firee ci baatab olofal bi fal mar'u ascam yaslamu danay muccee bi lisaani ci làmmiñam waaye atabu tamit danay xalakoo bi lisaani ci làmmiñam nit dana wax a bañ na ko gañaa gañe péri bii waaye nit dana wax a ba ne ko bañ na ko kaay bismillah waaw duggal kon lu jara moytu la daan yàlla sàmm ñu suñu lam buñ ci wax lu neex yàlla buñ ci wax lu luy jëriñ buñ ci gaañ kenn allahumma salli ala sayyidina Muhammad